asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki caameen kër Mohamad Binta maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. ma am lu ma bëggoon a leeral lu jëm ci wàllu bayti bi nga xam ne dama dégg sama tooma junj ko ci biir waxam ndax wootekat yi dañ ci nax nit ñi comme li ñuy naxee nit ñi ci yeneen bayti baay di ko trafiquer di ci convaincre ay nit yoo xam ne xañ na amuñu tawfiix lool wala seen njàng soriwut bayti bi daf cee bokk. dégg naa sama tooma di wax ne dugg naag oto ak nit bu bugg koo nax ci bayti bii wa min dakara hiina tirtu jaa xayrul wara wa batini adaa bayti bi bu ngeen demee ci majmu rihlat da ngeen fa fekk bayti bi téere baay boobu nga xam ne fa la def fa la tënk voyage am yi. léegi ñi nga xam ne dañuy jël bayti bi di ko wooteelee seen sëriñ gannaaw boo xamee ne seen sëriñ jël na ko gëmal leen ne baay man lay junj ci bayti bi ñoom damay wax ñoom ñuy woote ni ñu firee bayti bi moomale ko seen bopp ba pare ma leeral li ci baay jublu. te ku dem ci al Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop maa ngi wax lenn gannaaw juróom ñi bàyyi dugaloon ci néeg 1937 ne leen yéen rek a fi ne ku bëgg a baax na roy ci yéen muy Serigne Mbaye Serigne Aliou Cissé Cheikh Omar Touré Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Ousmane Ndiaye juróom ñooñu la bàyyi waxoon ne yéen rek a fi ne maa ngi dem màkk bu ma del siwut sax yéen mën ngeen a continuer mission bi. dama ne gannaaw juróom ñooñu ci faydu bi kenn gënta nekk delluwaay référence marja ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop sa Baram Diop kooku tëkkaleet ci faydu bi gannaaw ñooñu dama ne man moom laay jël te ñu bëgg lu baax ñëpp bëgg xam-xam moom la ñuy jël moom la bàyyi waxoon hatta yuqaala innahu barhaamu kooku bàyyee ko yar jàngal ko defal ko lépp su ko defee nag bayti bi ñoom niñ koy firee mooy ñu ne Baay Ñas dafa wax ne ki nga xam ne moo ko war a donn Dakar lay toog te bu toogee Dakar moom mooy firi li lënt ci waxi baay yi maanaam li nekk baatin li nekk mbóot ci waxi baay yi dégg nga ki koy firi Dakar lay ñëw toog dégg nga léegi ñu ne loolu la Baay jublu ci baytu bi te loolu kenn rek lañ gis mu koy def ñu ne diw sàngam la moom lañ gis muy waxtaanee baatinu bayti baay yi ba pare dëkk Dakar kon ñu moomale bayti bi seen bopp. léegi ñoom noonu lañ ko jàppee maanaam wamin Dakar xiina tirtu jaa ñoom dañoo jàpp ne Baay daf ne bi ma décollé jógee Dakar ci la xeerul waraa ñëw toog Dakar wa baatini ada ba pare di leeral sama baatin mooy yore sama mbóot di ko leeral ñoom noonu lañ ko firee. xam nga wax naa ci sama darsu yu njëkk yi may waxtaanee xalifa yàlla ma ne il faut mu dégg arab xam nga texte yi boo ko déggul moo indi problème yi yëpp di ngay firee nu la neexee lu sa xel mi jox rek nga firee lu sa bakkan jox nga firee lu arrangé sa bakkan nga firee lu arrangé sa woote nga firee lu arrangé sa sëriñ nga firee lu arrangé jotaay bi nga nekk nga firee lu arrangé mbooloo mi ngay waxat nga firee mbir yi demeewul noonu dëgg-dëgg buñ bëggee liggéeyal Baay ci mbindam yi nga xam ne ne wa inna xutuuti lil anaami saadatun fa lam yashqa yawman man ra'aani wa xattiya Baay ne dégg nga sama bind yi fa inna xutuuti ñu ne ko mu ne sama bind yi texe la ñeel mbooleem bindee fi waxut sax ñeel nit ñi wala jullit ñi wala tijaan wala sama taalibe fa inna xutuuti lil anaami saadatun Baay daf ne sama mbind yi texe la ñeel mbooleem bindee fi yàlla yi Baay ne du texee di mukk ku ma teg bët wala nga teg bët sama bind yi nag firee nañ ko lu nekk wax na feneen ne fala budda liman yuridul intifaa bi xifdi ma yasduru minna min al wasaaya nazman wa nafran Baay ne ku bëgg jëriñu bul fi nekk di seeti xalifa yàlla beeg fee la nekk ak
kaa mooy lëleeg kaa mooy laax ak nangam ak nangam ku defu tajjit ci xalifa yàlla bi doo jëriñoo waaw yow soo demoon ba xam ne xalifa yàlla baa ngi Inde te mën a dem Inde xanaa loolu mooy ne kon yow doo jëriñu ci yàlla bàyyi ñes xatewul noonu kon bàyyi ne ku bëgg jëriñu lenn rek mooy charte bi fala budda liman yuridul intifaa faw rek ku bëgg a jëriñu nii lay def ni muy def mooy na jéem a xami sama mbind yi bi xifdi maa yasuturu minna na jéem a dem jàngi sama mbind yi jëfee ko dégg nga moo xam yi ma way la yu mel ni ruhul ëdëb ak yeneen ay yi nga xam ne dama koy weesar comme lettre yi lii bàyyi ko wax su ko defee moo tax ma ne il faut balaa ngaa jéem a dugg ci bayti bàyyi di ko décoder décortiquer dëgg-dëgg na nga maîtriser baati arab yi xam baat bu nekk lu muy firi xammee faa'il xammee nu mu tuddati xammee juge xammee verbe xammee complément ci arab muy fi'lu ak faa'il ak maf'ul xammee mudaaf ilayhi mais yow loolu yëpp xammee woo ci dara rarement nga dégg ku jàng bayti te yàqut ko ba pare nag mu bëgg a ñëw nee na jéem a décortiquer bàyyi li muy wax ci bayti bi balaa ngaa jéem a wax baatinu bayti bi nga xam xanaa zaahir bi lu muy firi dëgg-dëgg su ko defee comme ñoom noonu lañ firee bayti bi mooy bàyyi nee na jógee na Dakar léegi nag xayrul wara mi xalifaam bi ku ko donn ñëw na Dakar toog te mission mooy leeral baatinu bàyyi léegi nañ xool texte bi ci ku jàng même boo jàngut sax boo ma dégloo ku la bëgg a nax ci bayti bi da nga xam ne kii dafay fo bàyyil xel ñoom niñ ko firee jéemu ñoo topp bayti bi xool wax ji maanaam li jar lum jar dégg nga juge bi luy complément am luy verbe am loolu yëpp seen yoon nekku ci ñoom daal nañ jël bayti bi rek jaxase ko mélangé ko dégg nga trafiqué ci def lu leen neex léegi nag boo ma dégloo ak xel te amoo benn parparloo amoo benn feebar amoo benn seytaane gu na ci yow su boobaa da nga xam ne dëgg-dëgg li bëri li ñuy def ci bayti bàyyi caaxaan la dégg nga ñi xamul rek ñoo fi nekk di kii di yéemu waaye caaxaan kese moo nekk ci affaire bi déglu ma bu baax te nga déglu ma xel ak loo ñàkk jàng ma firil bayti bi benn par benn bàyyi def ne wamin Dakara bàyyi dafay tukki dégg nga mu ne wamin Dakara bi ma jógee Dakar wamin bi ma jógee Dakar wamin Dakara xiina tirtu bi nga xamee ne xiina tirtu bi ma naawee xam nañ ne bàyyi naawut mais avion bi mu dugg moo naaw yaa ngi dégg xam nga da ngay dugg oto ne départ naa mais départ oto bi moo départ da ngay gis ku dugg oto ñu ne ko foo toll mu ne départ naa mais oto bi moo départ mais yow départoo dégg nga léegi kon bàyyi ne wamin Dakara xiina tirtu bi ma jógee Dakar ba naaw dëgg-dëgg boo ko bëggee ne fii di fooye nit ñi naan bàyyi naawut avion bi moo naaw bàyyi def ne bi ma duggee ci avion bi liy wax ji mooy bi ma duggee ci avion bi ba avion bi décollé wamin Dakara bi ma décollé Dakar ba naaw mooy bi avion bi décollé jógeeg man Dakar ba naaw ku léegi bàyyi nekkatul Dakar mais dugg na ci avion bi naaw na wa min Dakar hiina tirtu ñu ne ko mu ne jaa a ñëw na léegi kun kan moo ñëw xayrul wara fan la ñëw léegi ñoom dañoo wax ne xayrul wara Dakar la ñëw waaye Baye mooy wax Baye daf ne bi ma décollé ba naaw avion bi naaw ma ne ci kaw ci la xayrul wara ñëw waaw ma foog ne xeeralu fii nii boo amee xel Baye mooy wax te jógee na Dakar kun xeerul waraa mi ñëw ci Baye la ñëw mi ne ci avion bi wala dafa ñëw Dakar parce que Baye mooy wax xeerul waraa jaa xeerul waraa yeneen ci yàlla Muhammad ñëwal ma ci avion bi feeñu ma ci biir avion bi wa baatini adaa mu leeralal ma li nga xam ne mooy inconnu ci sama tukki bi maa ngi tukki xaw ma tukki bi lu ciy xew li ci kanam dégg nga li ma ci war a jëlee résultat yi ma ci war a am loolu mooy baatinu tukki bi mu ne loolu nag maanaam li ci sama kanam ent yàlla Muhammad feeñu na ma ci biir avion bi daa di may expliquer daa di may leeralal sama tukki bi li nga xam ne moo ci nekk inconnu maanaam moo ci baatin moo ci rëy bu ma xam li ci tukki bi yëpp avant may dem bi ma déparé jógee Dakar ba naaw ci avion bi ci la ma yenent yàlla Muhammad xayrul waraa ngën gi bindeef daa di ñëwal
léegi soo jëlee jaa te bàyyi ci avion bi di wax yow nga ne jaa mooy Dakar la ñëw décollé na Dakar lii dëgg-dëgg mooy ñàkk a xam te lii ku teey def ndànk rek da nga ko comprendre lu yomb comprendre la mais gis nga bëggoon nañ cee nax sama tooma waaye am na tawfiix moom waaye nax nañ ci ñu baree bari surtout université dem naa fa benn conférence bayti bii lañ fa jàpp dégg nga dóor fa marto étudiants yu baree bari sanri bayti yi moo leen di convaincre et en tant que intellectuel waaw mas naa fekkee jotaay bu doy waar foofu noonu université ci bayti yi rek ci bayti yi waaw sëgg-dëgg kon mbir maa ngi noonu bàyyi daal daf ne wa min Dakar bi ma jógee Dakar xiina tërtu bi ma naawee mooy bi ma décollé avion bi naaw jaa a ñëw na kun bàyyi kun xeerul wara ci avion bi la ñëw mais ñëwul Dakar wa baatini bi mu ñëwee ada a baatini ada a mu leeral baatini sama dégg nga baatin maanaam mooy li ma lënt li ma fàddu ci tukki bi xeeril wara mu yonentel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeralal ma ko mu leer naññ ci man ma xam li ci sama kanam ci tukki bi te maa ngi nii di dàmbalee décollé li rek la bàyyi wax ci bayti bi ala kulli haal léegi nag ku nangu ñu naxala nag dëgg-dëgg loolu yow la concerné allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Baay